waaye Serigne Touba de mën nañ cee fanaanee fecc ba bët set te kookee moo waral cant gi ma ànd kook sama soxna sii di ku bëgge yi ñu koy defe fii ci këram ma bëgg yëf yi neex yaakeen dama bëgg yëf yi neex te pour mu neex nag lépp lu mu laaj dañ ko war a def sëñ Sall bëgguma ñu yàkkamti dara ndax nag bi nu xëyee ba tey ñoo ngi bernde ba nu xëyee togg nañ suñuy laax yu neex bi añ jotee defar nañ suñuy añ ak suñuy naan fii may waxe ak yéen ña nga ca waañ wa di taal reer yi te reer yi mën naa ni ëpp naa tardé barki Serigne Béthio man maay wax ak yéen ndax reer yi loo xalaat ci neex-neex ma nga ca reer ya waaw lépp lu nit di xalaat te jàpp ni neex na ci xelam rek loola ma nga ca reer ya kon suñu sañoon reer yi buñ ko toggee pour ñan la waa nit ñooñu faw nu toog xaar reer yi ma ciy profitoo nag di leen yëgal ni cant gi ay pàcc la di nga togg ay ñam yu neex di ko jox jaam ñi te doo ci am xaj doo ci am seen loolooy ak cant gi ba nu xëyee jàng nañu ay kaamilu alxuraan ndax ay jullit lañ te alxuraan jullit fu mu nekk ci àdduna looy def war koo tàmbalee jàng nañu xasaayitu Serigne Touba yi ba fii may waxe yéen ñiy jàng kuréelu xasaayit yi ñu ngi fii ci biir kër gi kafe gaa ngi ci biir li may wax nii dama bëgg rek ñu def benn démonstration ci cant gi xam ni ñun dañuy sant ak cant mbooleem xeetu jaamu yàlla yi ak cant ci féete kaw ñuy ay taalibe sëñ Béthio boole ñoog soxna Ayda Saaliwu Cuun man Xaadim Seck di universel ñëw defe ko fii ngir bëgg a jege samay mbokk fii may wax ak yéen Madina Salaam ñëpp nga fa waaye maa bëgg a jege ngir ñëpp bëgg moo tax ma ni naa ko defe fii ci quartier bi ànd ko ñëpp ma leen di yëgal ni quartier bii ma dëkk bilaay kenn gënu leen ñu baax a fi dëkk ñëpp ubbi seeni buntu kër jox ma ñëpp a jàpp ci cant gi quartier bii su ma doon lim dinaa juum waaye fii ba ci mécanicien yële ngay seen ñoom ñëpp dañoo baax te faaw ma seereel ko mbooloo mi ma leen di seereel tamit ne waxtaankat wu rëy mi ngi fii ci biir jotaay bi ku ñuy wax sëñ Modou Kéemaan Diagne di taalibe Serigne Béthio Serigne Saliou gërëm ko mu bind ñeenti kaamilu alxuraan ci loxoom ba mu sont mu jox ko Serigne Saliou gërëm ko te kooku yéene naa mu waxtaan ak yéen waxtaanam dugg leen ci Serigne Touba kii di way Mbuur la nekkoon Mbuur tey jii itte ak waxtaan wu sell ak bëgg noo bégal moo tax mu jóge Mbuur ñëw ànd si koog ñun kon damay bëgg li muy way maanaam ñu jox ko gëdd ñu xam ni sëñ Saal bi waykat kull fadri na ngi nii may bëgge ñëpp nag di wax ne rek dafa am rek nu ma doon duggee Ahmed bu fekkee ne micro bi nga xam ne moom la Serigne Saliou ki koy aw mën a yor micro boobu bu ñëwee dina baax bi ci des mooy fële nga xam ni daa lëndëm te ak cant lépp a war a leer su ma sañoon mu am projecteur boo xam ne da koy sànni ci ginnaaw ndax kenn bañ noo rax ak cant mooy jaamu yàlla bi féete kaw ci jaamu yàlla yi te baas bi ma ko xoolee sañse yi taar bi ma gis ci baas bi man dama jàpp ni sax àdduna bi amatul ku ñaaw ndax li ma gis ci baas bi man fu ma xool samay bët day nas yi ndax taar te loolu daa war a continuer ba cant gi jeex
kon nag bu fekkee micro bi ñëw na ñu jox sëñ Saal sama ñetti poos yëpp dama ko duy koppar ba mu fees xam nga lu ma ci jubloo wone ñàkkuk moroomu sëñ Béthio gi loolu laa ci jublu de billaay tiitaruwuma billaay duma nit ku tabe ku nay laa maa gën a nay ci àdduna bi waaye sëriñ bi moom fu ñu ko tuddee ma joxe sama bopp joxe lu ma am joxe sama njaboot loolu képp la waaye du leneen kon yëf yaa ngi noonu